digina jalu lai fale ala nangoy namo ina lai fal nu logo digina be bor ya ka ba sa ay borom le borom digal sant yalla warana fal binu bole se bay fal ya ka ba fale ala nangoy namo ina lai fal nu logo digina be jalu lai sang ay borom ko digalo sant yalla warana fal binu bole se bay fal ya ka ba borom digal borom leer ye ina lai fal nu logo digina be digalo mam Cheikh ale ala day na mo digalo mam Cheikh ko ta ko bakar ta suuf digalo mam Cheikh ale ala digalo mam Cheikh diglan makal jamari islam digalo mam boy fale ala day na mo digalo mam Cheikh diglan makal sin Cheikh digalo fal digalo mam Cheikh ale ala day na mo digalo mam bayu jadi gal fal digalo mam boy fale ala sama Mustafa digalo mam Cheikh magal sin Cheikh digalo fal digalo mam Cheikh fale ala sama Mustafa digalo mam Cheikh ya dia gudani de digalo mam Cheikh fale ala sama Mustafa digalo mam Cheikh ali alla na bayna digalo mam boy fale ala sama digalo mam Cheikh no daw digalo mam boy fale ala digalo mam Cheikh digalo na le digalo mam Cheikh fale ala digalo mam Cheikh no bay fal digalo mam boy fale ala digalo mam Cheikh ni nu dan yalla la digalo mam boy fale ala digalo mam Cheikh ni nu dan yalla la digalo mam boy fale ala digalo mam Cheikh Ibrahima fal digalo mam Cheikh fale ala digalo mam Cheikh ala ko ilala digalo mam Cheikh fale ala digalo mam Cheikh lay la digalo mam boy fale ala namo digalo mam Cheikh ala ko ilala digalo mam Cheikh fale ala namo digalo mam Cheikh la ilaha illallah fal fal la ilaha illallah digal ndeysaan mu mel ni ma ko daan baaxoo wax rek laa ko fas yéene waxee lu neex du doy waaye fii lañ ko fas yéene yemale ak soxna Adam Mbaye anniversaire u Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Fass la ilaha illallah fal fal la ilaha illallah digal la ilaha illallah la ilaha
Cheikh Ibra mi nu boole borom ndigal borom Maam Serafal laay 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 laaha illallah laay laay fal la la Serafal déggal Kawsara ya gotina Serafal déggal ah ku sopp